salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk maa ngi lay jaare di la wax ni bul fàtte abonné tey partager di sem incha allahu taala am na groupe nag bu ñuy jàngalee whatsapp ku ci bëgg a bokk wooteel ci numéro boobu 77 061 71 77 jumla yi indi tey ban moo si njëkkati ummuka tunaadika sa yaay moo ngi lay woo bu dee jigéen nga ni ko ummuki tunaadiki sa yaay moo ngi lay woo ummuka tunaadiki sa yaay moo ngi lay woo ummuka tunaadika sa yaay moo ngi lay woo ayna hiya anamu ayna hiya anamu hiya fil manzil mi ngi ci kër gi hiya fil manzil moom mi ngi ci kër gi itasil bi ummika xaala ma tasilu ila al bayt wool sa yaay saa boo yeggee kër ga itasil bi ummika xaala ma tasil ila al bayt saa boo eggee kër ga wool sa yaay laqad xasirtu al kathira min al maali ams perte naa lu bari ci alal démb laqad xasirtul kathira min al maali ams perte naa lu bari démb perte naa lu bari ci alal ayna Saïd ana Saïd huwa fil xaarij moo ngi ci biti ayna Saïd ana Saïd huwa fil xaarij mi ngi ci biti idhab waxdir lii qalaman demal indil ma big idhab waxdir lii qalaman demal indil ma big laa taftaxil baab bul tijji buntu bi laa taftaxil baab bul tijji buntu bi innahu laysa min sha'nik sa yoon nekku ci innahu laysa min sha'nik sa yoon nekku ci ayna alkitaaba ana téere bi ayna alkitaab ana téere bi laqad a'taytuhu laka jox naa la ko ayna alkitaab ana téere bi mu ni ko laqad a'taytuhu lak jox naa la ko mata ra'ayta ummuki fi aaxiri marra kañ nga mujjee gis sa yaay mata ra'ayta ummuka fi aaxiri marra bu dee góor nga ne ko kañ nga mujj a gis sa yaay bu dee jigéen la bu dee góor da nga naan ko ra'ayta bu dee jigéen la nga ne ko ra'ayti bu ñëwee ci nga ne ko ummuki mata ra'ayti ummuki fi aaxiri marra kañ nga mujj a gis sa yaay mu ne ra'aytuha ams gis naa ko démb ra'aytuha ams waaw démb rek gis naa ko mata ji'ta min al madrasa kañ nga jóge école mata ji'ta min al madrasa kañ nga jóge école ji'tul aan ñëw naa léegi ji'tul aan ñëw naa léegi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bul fàtte sem partager ak abonné maa ngi lay fàttali ni am na groupe bu ñuy jàngale arab ci làkk wolof bu la intéressé wooteel ci 77 061 71 77 am na whatsapp tamit bu la neexee nga envoyé message bul fàtte partager sem abonné ak commentaire